mbokku taalibe yi ñuy seetaan ci Bass Media TV ku nekk xam na ne weeru koor bu teroo liggéey Baye Fall yeeg Baye Gueye yeeg ñëpp day daal di taxaw tey jii ñu taxaw fa kenn sunu jëwrin yi ku ñëpp xam koo xamante ne si yaakaar naa duñ ko présenté ñu koy wax sëñ Dame ñu bëggoon a xam rek lan moo nekkoon taxawaay bi fii ak lu waraloon tànk yi fii ci njaareem. waaw ginnaaw ban sante kaw nu nabiyu sëñ Mountakha Bassir di koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal tamit bu baax Cheikh Ahmad Souleymane Gueye mi nga xam ne moo yor ndigal li tey jii mu nekk koo xamante ni ñëpp ràññee nañ ak taalibeem li sabab mbir mi nag weesuwul liggéey Serigne Touba ndax moo fi des ci àdduna bi leneen lu waaye soobulul liggéey Serigne Touba tamit def nga ay kon mbir mi fii mu ne exact fi jamono bi toll tembe na ñëpp maase liggéey Serigne Touba loolu rek moo ñu fi dajale ñun ñëpp njëreem gi li muy rëy liggéey Serigne Touba képp moo ñu fi dajale ñun ñëpp du leneen kon solution bi mooy mbir mi tamit ak dëgg bi lépp mooy liggéeyal Sëñ Touba. waaw ñu ngi ñaanal ñëpp rek di ñaanal ñëpp rek soppe yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan rek jàmm rek di ñaan tamit kaw nu ne bii Sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér. jërëjëf mu mel ne sëñ Dame tey dañ koo gis ci beneen facette boo xamante ne si wax dëgg yàlla bariwul ñu ko ci xam muy liggéeyal Serigne Touba andi ndogu fii ci diwaanu Njaareem ci kër ki nga xamante ne si mooy Serigne Touba gi te jëwriñu Serigne Mountakha ji nekk fi muy Serigne Alhaaji Fallilou Mbacke moom Serigne Bassirou kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm.